ci ab jaam bëgg rasulullah nag am nay màndarga yoo xam ne moom lañ koy xàmmee nga xam ne kum ne ci yow nga war a sant yàlla te dox wéy ndax ab tàmbali la boo xam ni nit ki bëgg rasulullah moo ko may mu bëgg yàlla te bëgg yàlla moo lay may nga mën a seey ci moom seey ci yàlla nag fa la wilaaya ak tàmbalee moo tax bëgg rasulullah am nay màndarga yoo xam ni yu mat a xam la ca jiitu mooy def bëggug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jiital ci sa bëgg-bëgg li Sëñ Tuubaa daa wax wa maa yaabaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa maa yaabaahu abaahu nee na nabiyuna al mustafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom laay dàkk ci lépp te lu mu bañ naa ko lu ma bëgg it bëgg naa ko moo tax ci ginnaaw mu wax ne wa maa abaahu yaabaahu kon yonente bi ak bëggam gënal la sag bëgg nga jiital ko li Sëñ Tuubaa daa wax ne wajaal hawaaya taabian li sunna nga xam ne bëggug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la jiital ci bëggam maanaam lu neex yonente bi rek neex na ko loolee itam bokk na ci màndarga yi bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li feeg yow mbir mu ne boo ca xamee la yonente ba tànn la yonente ba bëgg mu gënal la yow leneen lu mën a doon rek ci say tànn ak say bëgg ak say bëgg-bëgg xamal ne yow bëgg nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu suñ borom misaal nañu leeral nañu ko ca muhaajiroon yi ba ñëwee madinal munawwara ba mu leen di tagg wax na ne wa yuuthiruuna ala anfusihim mooy ithaar nga xam ne yonente bi moom lañ jiital ci seen i jëmm moo leen gënal seen jëmm ak bëggam it moom la ñu jiital ci seen i bëgg-bëgg ñaareel bi mooy roy ko ndax bëgg rasulullah day jur nga roy ko jéem koo roy ñaare yooyu nag bokkuñu bëgg ak roy ñaare yu bokkuñu am na ñu koy jaawale te bokkuñu waaye bëgg day jur ak roy qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah maanaam bëgg rasulullah day jur topp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam topp rasulullah nag ci la njéggalug suñu borom ne ak cofeelug suñu borom tabaraka wa taala loolu la suñu borom wax yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum bokk na ci màndarga yi bëgg rasulullah itam mooy jikkowoo ay jikkoom jéem a jikkowoo ay jikkoom ndax yonente bi mooy ki gën a rafet jikko ba suñu borom tagg ko ci jikko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim waaye jullit bi nga xam ne dafa bëgg yonente bi war na jéem a xam ay meloom ak i jikkoom yu rafet yi muy koy jéem a melowoo gis nañ ku mel ne sayiduna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu yonente bi mas na ko wax ne ko yaa bunayya in qadarta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin fa faal summa qaala lii wa dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna sayidna Anas nee na yonente bi dama wax ne ma soo mënee sa xol bii de doo ci ëmbal kenn ab safaan na nga ko def ndax loolu dara ëpp ko solo te ci sama sunna la bokk te sama sunna ku koy dundal aljana noo fay bokk fu ne ëllëg man ngay àndal ba tey bëgg rasulullah itam bokk na ci màndargaam mooy tudd ko lu bari ak di julli ci moom lu bari koo gis waxtu wu ne waxtaanam yëpp yonente bi da sallallahu alayhi wa sallam xam ne kooku ku bëgg rasulullah la koo gis itam muy julli lu bari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi dañ daa wax ne julli ci yonente bi moom gën jaa néew bis bi moom junni yoon moom mooy li ci gën a tuuti ndax mooy tax mu am jeexit